سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu seetaan di vidéo lu fii ci Star TV ñu ngi leen ci seen programme yi jàng sa diine ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ben tey ñu ngi continuer ak cheikh bi ci li war pour ñu wax ko te war itam ñu fas ko ci mbirum diine. mu ngi doon tudd ay melokaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne yàlla moomu mooy al aalim waaw yàlla mooy aji xam mooy xam-xam lépp moo ko làmb moom suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu koy xam-xam yàlla moo ko xam lépp kookoy aalim. alxabiir mooy ku dañ kumpatam xam lu ne subhaanahu wa taala dara réerut ko ci kaw asamaan ci suuf li nekk ci diggante bi ñaar ñu ànd mu ñetteel leen ñett ñu ànd mu ñeenteel leen ñeent ñu ànd mu juróomeel leen lu bari lu tuuti lu rëy lu ndaw yépp subhaanahu wa taala xam na ko ba ci xobi garab yi rot lu garab ga tuuti na doon xabi waswasuur wala mu doon xobi fuuf garab bu ñu ooyee fuuf ku nekk xam garab bi fuuf xam ne garab bant bu xob yu tuuti la xobi fuuf xobi ndóogoon xobi mbanqanaasi bu rot ci suuf yàlla xam na kañ la rot dégg na ba mu dalee ci kaw suuf ba mu rotee allahu akbar kooku muy xabiir. wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. waaw xob du rot lu xob wa tuuti nay xobi waswasoor comme ma la ko waxee xobi waswasoor nay xobi fuuf garab bu mu doon xob buy rot yàlla xam na kañ la rot ba mu dalee dégg na ko. ba lu gën a tuuti nee na melentaan wu ñuul kukk di dox ci kaw doj ci guddi gu lëndëm yàlla nga koy gis di dégg tànk melentaan yi ko ci kaw doj boobule waaw kon kooku mooy xabiir. moom it mooy almudabbir lu tëdd lu ne moo ko tëral luy dox lu ne moo koy doxal subhaanahu wa taala waaw luñ tëral lu ne moo koy tëral luy dox lu ne moo koy doxal subhaanahu wa taala waaw lahul amru lahul xukm wa ilayhi turja'un moo amee mbir mi mooy atte mooy tëral mooy mudabbir. alqadir mooy nattale lu ne itam te moo am kattan yi def lu ne subhaanahu wa taala moo am kattan te mooy nattale lii fii lay doore lii fii lay jeexe lii fii laa koy teg lii fële laa koy teg gannaaw lii fii laa koy teg waaw mooy nattale lu ne moo koy nattale. as-samia mooy aji dégg ji moom yàlla suñu borom subhaanahu wa taala toujours borom xam-xam yi bu ñuy tudd melokaani yàlla bu ñuy wax as-samia danañuy wéttali ko waxi yaayi jullit ñi Aïcha ummul muminin radiyallahu anha. xawlatu jigéen la ju ñëwoon doon am ak jëkkëram Aws ibn Saamit ñu am jafe-jafe mu ñëw di wax jafe-jafe mu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam seede sa Aïcha mu ne ndaw si day la muy wax maa ngeeg ñoom ci néeg bi de waaye la muy wax léegi-léeg yenn sax du ma ko dégg xaw ma lu muy wax dégguma ko te maa ngeeg ñoom ci néeg bi waaye ba mu waxee soxlaam ba pare tawatam ba muy pare rek alquran wàcc yàlla ne ko dégg naa li ngeen wax qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha
yaay jullit ñi mu ne daal wax dëgg yàlla kawtéef ñeel na yàlla subhanahu wa taala mu ngi ca kaw aras ca fawqa sab'i samawaat man maa ngi fii nekk ak ñii ci néeg li muy wax may ciy dégg leneen du ma ko dégg waaye moom mu ngi ca kaw sab'i samawaat muy dégg li ndaw si wax dëgg kon yàlla mooy as-sami mooy ki nga xam ne mooy dégg al-basir ki noonu it mooy gis waaw mooy gis ba gis melentaan wu ñuul kukk ci xiinu ogos guddi lëndëm tërus nga xam ne wax na ci alxuraan ne ida axraja yadahu lam yakad yaraha nga lëndëm tërus ba loxom sax bu ko gi tàllalee du mun a gis loxo bi ngir lëndamaay loola melentaan wu ñuul woowa ci kaw xeer wu ñuul woowa yàlla nga koy gis kon moom mooy basir lii yëpp du yokk de waaye pour nga yëg doomi aadama ne yàlla la nit la lépp loo xam ne nit a nga koy mën ak nit a nga koy xam du dara ca la yàlla xam du dara ca la yàlla man te it wax naa di waxaat ne amuloo jumtukaay woo mun a xalaatee mbirum yàlla moom amuloo ko waaw na muy gisee loola amuloo jumtuwaay pour xam dëgg-dëgg ba na muy déggee loola amuloo jumtuwaay pour xam déggin wa naka li ngay def rek mooy gëm ko wax ko nii nga gëm ko itam waaw gëm ne yàlla mooy as-sami gëm ne yàlla mooy al-basir al-ali yàlla moo kawe itam waaw loolu itam nag loo war a gëm am na ñoo xam ne ci kawe ak yàlla pour nii ngay def sax waaw yëkkati sa baaroom bi ne yàlla mooy ku kawe def nii duñ nangu waaw seytaane nax na leen ak seen ñu ne seeni xel yu rafet yi yaay waaw seen xel yu rafet duñ nangu mukk nga ne mooy al-ali nga def nii waaw ndax xam boo leen toppoon itam laaj leen kenn bi amul wenn wala boobu man de xaw ma ko wax dëgg yàlla gisuma itam ku ma wax ne moom xam na ko koo xam ne buy wax ali lu kawe dafay wax ni nii lu kawe la mu def nii mukk waaw waaye nag ñoom dañ lay wax ne bul joxoñ waaw bul joxoñ de ndax dañ gis ne seen xel rek lañ jëfandikoo te cheikh bi bañ dooree ca dars bi passé wax nañu ne mukk ne borom xel yi buñ jëfandikoo seen xel ci mbirum yàlla xelum doomi aadama amul matuwaay bu mun a xamee mbirum yàlla waaye ñoom nag ñu lank rek waaw ñu lank rek de jëfandikoo seeni xel rek lank rek waaw lank bañ ne daal foog ñu jëfandikoo seeni xel ba tax na boo ne yàlla mu kawe mi junj ci kaw ñu ne tuug bu ko defati lu tax ngir ne ba nga defee nii sa baaram bi dafa am fu mu jublu fa mu jubluwut kon yow ñoom dañ gis ne fa sa baaram bi jubluwut kon yàlla nekkul foofu waliyaazu billah waaw xanaa xam ne yàllaa ngi fu ne yàlla mu ngi gis lépp te mu ngi fu ne ci xam-xamam mu ngi fu ne ci xam-xamam waaye ba mu waxee ne nag mooy al ali te kawe moom xamuñ ko lu dut nii loolu tax ayut fu nga ne mu ngi ci kaw waaw ayut de ayut mukk waaw ayut mooy ku kawe ki al kabir te mooy ku mag ki moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye yow doomi aadama bu fekkee ci suuf nga ne dajaloo suuf mataloo suuf sax xamoo nu mu day asamaan xamoo nu mu day yàlla ne toogum ba mu toog moo gën a rëy asamaan ak suuf bon moom subhanahu wa taala nu mu day allahu akbar mooy alkabir nga war a gëm tam wax fas ko ne annahu fawqa arshihi almajid bi dhatihi waaw da nga war a gëm ne yàlla mu nga ca kaw gàngu naayam nga ñuy ooyee arash ca kaw yàlla nga ko féete kaw mu ngi ca kaw gàngu naay gu ñuy ooyee arash yàlla ca kaw jëmmi yàlla mu ngi ca kaw arash loolu da nga ko war a gëm waaw wax naa ne ci gannaaw tuuti borom xam-xam yi nettali ko rëng-rëng la ñu bëri ci ñi nga xam ne ci mbirum jëmmi yàlla seen xel lañ ciy demee wax dëgg yàlla daanu yu métti sax ci wax ci place bi gëm rek ne kenn du wax ne yàlla jëmmam mu ngi ca kaw arash waaw nanguñ ko de moo tax boo demee sax téere bii ñuy firi nii am na ñeneen ñu ko ci firi yoo xam ne boo demee fekk ca loola seen xel rek nag lañ ca demee waaw seen xel képp de waaye demuñ ci ak benn aaya joo xam ne yàlla wax na ko suñu borom subhanahu wa taala ne new fa wala xadis boo xam ne sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne new fa waaye li sax mooy yàlla moom mu ngi ca kaw arasham waaw
mu ngi ca kaw aras mu nga féetee aras ca kaw ndax wax na ko ci ay yu bëri ci alquranul karim lu mu bëri tuuti tuuti mun na juróom-benn aay juróomi aay juróom-benn aay ci juróomi saar yoo xam ne mu ngi ci alquranul karim boo xam ne ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare summa stawa ala al arsh comme moom moo wax ne stawa ala al arsh jëmm mu ngi ca kaw arsh yow lu ci sa yoon waxal ne jëmm mu ngi ca kaw arsh waaye nag ñi nga xam ne dañuy xalaat seen xalaat la ñuy demee xalaat moo tax xalaat dafa am fu mu war a yem lu aju ci mbirum jëmmi yàlla lu aju ci dëgg-dëgg melokaani yàlla bàyyee ko yàlla lam ca wax ko gëm ko fas ko di ko jëfee lam ca waxut nga tëj sa xel tëj ko boo ca eggatee rek waxal a'udhu billahi min ashaytani rajim xam ne loolu la shaytaan rek la kon yàlla mu ngi ca kaw arasham gu maat gu tedd ga ak jëmmam loolu la wax ndax mu ne ba mu bindee asamaan ak suuf bu pare thumma stawa ala al arsh ca la yemoo nag ca kaw gàngu naayam nga subhanahu wa taala ga ñu ooye arsh ya'lamu ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsamai wa ma ya'ruju fiha waaw nekk gam fa nekk itam taxul dara ump ko de luy génnee ci suuf ak lu cay dugg xam na ko luy wàccee ci asamaan ak luy yéeg xam na ko subhanahu wa taala loolu fas la bu war a fas képp ku la wax ne bul wax ne mu ngi ca kaw def nii xelam rek la ca demee waaye yàlla moo wax ne summa stawa ala al arsh moom ak jëmmam nag ba mu bindee asamaan suuf ba pare mu nga yemoo ca kaw arsh gëmal loolu nga noppale ko itam jaar ci yoon yi nga xam ne mooy yoon wu jub jaar ci li nga xam ne moom la alquran yi wax itam li nga xam ne xel ñiy jëfandikoo seen xel fii te daanu te mu lëndëm lool nag li nga xam ne seen xel moom fa la leen di yóbbu itam mooy ne yàlla mu ngi fu ne yàlla mu ngi fu ne waaw yàlla mu ngi fu ne loolu yàlla wax na ko nee na maa ngi ànd ak yéen foo leen ne waaye nag ci xam-xamam moo tax cheikh bi mu ne nga gëm ne wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi waaw fi kulli makanin bi ilmihi mu ngi ci place bu ne ci xam-xamam ci xam-xamam dara réerut ko ci xam-xamam dara fàdduwut ci moom ci xam-xamam fu ne la ne xam-xamam fu ne la dugg waaw amul dara lu ko réer subhanahu wa taala ndax lépp lay gis lépp lay dégg danaay misaal ne su fekkoon ñoom ni jëmee seen xel dëgg la bu nit yoree dara lum la bëgg a won loo xam ne dafa bëgg nga gis ko parce que yow doomi aadama nga yow benn boor rek nga mun a gisee waaw yow benn boor rek nga mun a gis su amee lum la bëgg a won daf la koy def nii ci sa kanam pour nga gis ko daf koy def ci kanam comme yaa ngi ko féetee kanam nii la koy def yaa nga nele moom mu ngi nii mu def la ko nii nga mun koo gis parce que yow nii rek ngay gisee bu la ko bëggee nëbb daf ko yóbbu ci gannaawam waaw bu ko defee ci gannaawam loo amoon looy def lu dul wax ko ne lu ne ci sa gannaaw looy nëbb looy làq waaw loo def ci sa gannaaw nga koy wax parce que gisoo fa bàyyil xel ne bañ dooree di jàng ba tey ñu ngi lay wax ne yàlla la doomi aadama la doomi aadama benn boor lay gisee gisul lépp yàlla mu ne mooy albasir mooy gis lu ne moom amul boor booy naan boor bi lay gisee gisul boor bi waaw lépp lay gis boo ko koy won bu doon misaal mi ñu joxe léegi yàlla ngay won boo nee nii gis na ko boo ko defee ci gannaaw gis na ko boo ko dankee gis na ko boo ko dugalee ci sa poos mu ngi koy gis boo ko dëggaatee mu ngi koy gis boo ko tëjee ci néeg bi foo ko def yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy gis mooy basir waaw dafa uteeg doomi aadama moo tax mu ngi fu ne ci xam-xamam amul fu mu new ci xam-xamam lu ne la xam subhanahu wa taala ndax xabiir la itam ku fuug lu la ku xam lu ne la fu nekk la xam-xamam egg subhanahu wa taala fi kulli makaan nag amul fu mu new ci xam-xamam te loolu mooy teggin
ci jëmmam mu ngi ca kaw arsh loolu la wax summa stawa ala al arsh ci jëmmam mu ngi ca kaw arsh fa la yemoo bàyyil xel loolu nga gëm ko fas ko ci xam-xamam fu nekk la ne waaw fu ne amul fu mu ne woon subhanahu wa taala moo tax mu ne amul ñaar ñuy déeyante amul ñaar ñuy déeyante di wax ñoom ñaar rek lu dul ne mu ngi leen ñetteel ndax mu ngi fa waaw bu ñuy ñett mu ñeenteel leen bu ñuy ñeent mu juróomeel leen bu ko ëppee bu gën a ndaw lépp mu ngi fa amul luy xew lum new subhanahu wa taala mu ngi fa waaye nag ci xam-xamam la fa ne nga bàyyi xel mu ngi fu ne bul em foofu rek waaw yàllaa ngi fu ne loolu ñëpp koy wax te dëgg la doonu dëgg kay mooy nga em fa rek yàllaa ngi fu ne loolu moo wérul yàllaa ngi fu ne ci xam-xamam waaw noonu la ko waxee ci alquran karim ne mu ngi ànd ak yéen boo leen di ñaar ñetteel na leen boo leen di ñett ñeenteel na leen boo leen di ñeent juróomeel na leen xam lii xew ci asamaan xam lii xew ci suuf kon mu ngi ànd ak yéen ci xam-xamam waaw di jëmmi yàlla boo ko waxoon nag koo xam ne comme xel rek la ñuy jëfandikoo bu ngeen doonee yéen ñaar wax mu ne la anamu xam loo ne mooy sami dégg na li nga wax mu ngi lay dégg te mooy basir loolu lu ñuy gëm la ndax du luñ mun a yëg ñun amuñ jumtuwaay yuñ mun a waxee ne mu ngi nii ci suñ diggante wala mu ngi nii ci suñ kanam wala mu ngi nii ci suñ kaw wala mu ngi nii amuñ jumtuwaay yooyu waaye nag moom xam-xamam dara réeru ko kon yàllaa ngi fu ne wax ju wér la ñëpp a koy wax waaye em ca nekk nag wérut da ngay wax ne mu ngi fu ne ci xam-xamam waaw mu ngi fu ne ci xam-xam fii itam place la boo xam ne wax dëgg yàlla ñu bari sànku nañ fi ñu bari réer nañ fi di wax ne yàllaa ngi fu ne em ci noonu ba tax na sax ñenn ñi egg ci yàllaa ngi ci lu ne waaw yàllaa ngi ci lu ne bu boobaa nag ñuy jëfandikoo nag xel rek de waaw xel rek waaye ki bind ak liñ bind duñ mën a doon benn mukk waaw kiy bind bindkat la liñ bind luñ bind la itam doomi aadama ji defar moto wata bi ñuy dawal ki ko defar du yàgg mukk ba moto doon doomi aadama mukk waaw doomi aadama ji defar moto la moom doomi aadama la du yàgg mukk ak lum ko mën a defal du yàgg mukk ba moto doon doomi aadama loolu tax kiñ bind bindeef du doon ki ko bind yàlla mukk waaw mu ko doon mukk bu boobaa nag di wax ne loo gis yàlla la li fi nekk yëpp yàlla la wax dëgg yàlla léegi-léeg mu dem sax doon ñàkk teggin si digganteeg sa borom subhanahu wa taala waaw ndax ci ñi fi ne kenn nanguwut xel nanguwu ko ci doomi aadama yi suñ tegee suñ masala mi boor jéem koo wàccee ci doomi aadama yi waaw benn doomi aadama nangu bokk boo fi doon wër tey di wax ne nit ñi dëkk Gambie yëpp ñooy diw sàngam léegi ñu weddi la ne loolu am waaw nit ñi nekk Gambie yëpp ñooy diw sàngam mooy ñoom ñeen la sëñ bi loolu du dëgg waaw loolu ci li nga xam ne moom lañ daj mu doon lu leer ñëpp jot ko naka yàlla nag lépp lu doon yàlla wax ci wax yu ñaawa yoo xam ne ñu koy dëgëral gëm ne loolu jàmm yàlla la gëm ne loolu xam-xam la boo xam ne xam-xam bu xóot ci xam du dara du xam-xam bu xóot yëmul fenn xel la rek xel moo xam ne xel ma fam sampu baaxul yàq rek waaw da xeebaange la danañuy misaal ne ci àdduna si ñuy dundee nii kër goo dem kër goo dem am na fa néeg bu fa ne boo xam ne néeg bu am solo ci kër gi mu ngi fa duñ ca fanaan nag
duñ ca waxtaanee duñ fa lekkee itam waaye néeg bu am solo ci kër gi mu ngi ci néeg amul kër gu ñuy tabax te am fa boroom kër ga bu duggee ca néeg booba te néeg bi benn néeg la ci kër gi mu dugg rek tëj bunt ba ngeen am gan xaritam la rakkam la magam la sëriñam la comme ni ñu koy waxee jàngandooram la liggéeyandooram la wëllëreem la goroom la mu dugg ca nee ba rek ko koŋ ngeen ubbil ko bunta bi mu ne ana diw sàngam waaw lañ koy wax ci teraanga ji nga xam ne wala respect bi nga xam ne borom kër gi moom la eyoo mooy ñu ne ko xaaral ko dafa jàpp xaaral ñu ooyal la ko waaw duñ ko wax ci néeg bi mu nekk mukk te mu ngi ci kër gi mu ngi ci néeg bi ci kër gi la bokk moom doomi aadama la war a dem ci néeg bi waaye bi nga amee ku koy laajte waxu ko ne mu ngi ci néeg bi bon ndekete ci néeg bi ci kër gi nga ne am na fi néeg boo xam ne ku ca ne doo wax ne mu ngi foofu te la tax waxoon ne mu ngi ci néeg bi mooy da nga koy ormaal bu fekkee dégg nga li may wax bu baax wax ne yàlla mu ngi fu ne bon yaa ngi wax ne yàlla mu ngi ci biir néeg boobu waaw yow doomi aadama ji nga xam ne doomi aadama la comme yow nga ne doo ko ñàkkee teggin di wax ne mu ngi ci néeg sàngam biñ ko laajtee yàlla moom nga ñàkkee ko teggin wax ne mu ngi fu ne loolu xel nangu ko respecté yàlla nangu ko itam loolu tax boroom xam-xam yi mukk ñi nga xam ne jëfandikoo wuñ seeni xalaat rek dañuy jëfandikoo wax yàlla ak yax yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko àndaleen dañuy wax ne yàlla mu ngi fu ne ci xam-xam waaw néeg boobale jëmmam new fa de waaye lu fa xew itam xam na ko amul dara lu laaxu ci moom subhanahu wa taala bu boobaa li ñuy fàttali fii rek te moo am solo li tax bëgguñoo xóotu ci yeneen boor yi mooy lépp lu jubut ba ko lu ñu lay wax fii yëpp ñu wax la lu jub rek nga fas ko ndax nga noppale ko ndax cheikh bi loolu la wax ne buñ jàngalee xale yi njëkkee ci ñoom lu jub alquran sunna njub gëm yàlla gu fas yàlla fasin wu wér bu boobaa da ngay noppale ko àndaar boobu su feesee rek nga kaste ko yiw rek moo fay nekk loolu tax bëgguñoo xóotu ci yeneen yi waaye dinañ la bàyyiloo xel ne di nga dégg keneen ku la wax leneen waaye bu boobaa nag gëmal ne njub moom mooy nga gëm ne yàlla mu ngi fu ne ci xam-xamam waaye nekkut fu ne ci jëmmam moom mu nga ca kaw arash ndax loolu la wax ci alquran mu ngi fu ne nag ci xam-xamam itam loolu la wax ci alquran itam xalaqa al insana wa yaalamu ma tuwaswisu bihi nafsu moom yàlla moo bind doomi aadama doon bindeef mu doy waar waaw bindeef mu doy waar doomi aadama bu xoolee ci boppam ni ko yàlla bindee rek waaw binde mu doy waar la bindin mu rafet waaw tànn ko ci bindeef yi mu rafet lool sax mu sempi ko mu taxaw waaw taxawaay bu yem di dox du daanu du jengi tànk yi damut bii guddut bii gàttut du tëb comme rab yi waaw gis nga rab wu am ñaari tànk di doxee demee ñaari tànk waaye day tëb ñaari tànk yi lay bori tëb yenn yi ci kanam gàtt lool yeneen yi gudda lool yooyu lay demee di tëb ñeneen ñi di doxee ñaar waaw di tëb comme ni ko waxee yi ci de samp ñeent di doxee ñeent yëpp la ñuy samp ci suuf di dox ñeneen ñi defal leen yu bëree bëri yeneen tànk yu bëri sax waaw am na ci rab yoo xam ne yenn la kii rab bu am téeméeri tànk lañ koy wax muy dox waaw leen di jaalaali leen di waraan waaw gis ko mu am tànk yu bëri moom la amee tànk yi lay dox yeneen defal leen tànk sax ñuy watatu rek waaw di watatu ci kaw suuf di dox waaye doomi aadama yàlla sempi ko bind ko defal ko ñaari tànk yëkkati ko ba fa mu ko ebal subhanahu wa taala jox ko balance ñaari tànk ñaari loxo buy dox loxo yi di dem di sànni di demante
doo gis mukk xanaa ku ko tey de waaw kuy dox ñaari loxo yëpp di demandoor di ñëwandoor dem kanam ñëwul kanam xanaa moom moo ko bëgg a defee boppam waaye bu fekkee day dox rek am na nu yàlla rabbee tànk yeeg loxo yi waaw ñuy dem di dem muy dox nii lay doxee bu bii di dem kanam bii di ñëw ci gannaaw tànk bi di dem ci kanam tànk bi di ñëw ci gannaaw loxo bi dem ci kanam loxo bi di ñëw ci gannaaw subhanahu wa taala mu balancé ko yemale ko jox ko ñaari nopp jox ko bopp waaw bopp ba mu antan ko liisut sëggut teenut waaw mu yemale ko kat defal ko baat muy gestu du métti mu cay enu bopp ba muy enu ca teg lu mu antan di koy saxal ca kawar moom la neex ba mu sëq bàyyi ko defal ko bët defal ko jë defal ko bakkan bindeef mu mel nii yàlla rek ko mën a bind subhanahu wa taala moo tax mu ne mu bind doomu aadama lii mooy li ci kaw ca biir nag mu def fa loo xam ne ba léegi lu yéem doomi aadama yi ñoo fa ca biir waaw fër-fër yaag xol baag butit yaag siddit yaag yu tooy ndox ya fa ne deret ya fa ne yépp suñ borom subhanahu wa taala bàyyi ko ci biir doomi aadama defal ko lu ñu ooyee xol waaw lu doomi aadama lu yëg lu bëri ci na ko yàlla bindee ca biiram xol ba am ca cër la muy yëg waaw yàlla ne doomi aadama ji loola nekk ca biiram machine booba nekk ca biiram ñu naan ko xol nga xam ne lu feeñ ci cër yi feeñ foofu la jógee ko loxo lu mu def ca xol ba la jógee ko nopp noonu làmmiñ noonu bët noonu bakkan noonu tànk noonu machine booba ñu ooyee xol la nekk ca biir di yëngal doomi aadama yàlla ne xam naa ko wa yaalamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu waaw bakkanam lu mu koy wax di ko ca jaxal defal bàyyi lu tax ngay def lu tax ngay bàyyi yàlla ne xam na yàlla rek mun a xam loolu nag waaw loo fi xaritoo ak nit bu ngeen toogee la nekk ca biiram xamoo ko loo fi bokk ak nit bu ngeen toogee la nekk ca biiram ca xolam xamuloo ko loo fi jege ak nit la muy xalam ca xelam xamuloo ko waaw yàlla rek a xam nekk ci xam waaw yàlla rek moo ko xam loolu la doonaat beneen kaawteef koo xam ne doomi aadama war na ko bàyyi xel bu kenn oote xam lenn ci loo xam ne mu ngi ci biiri doomi aadama yu waswisu bihi nafsu loolu yàlla rek moo ko xam-xam la bu yàlla jagoo xamalu ko kenn mun ta toog ak kenn mu ne ko yow yaa ngi xelaat nangam ak nangam déedéet yi nga xam ne nag doomi aadama yi ci lañ leen di naxe mooy yeneen xam-xam yi nga xam ne jubut te sës ci boor bi waaw am yeneen yoo xam ne moo koy waral yëpp seytaane la di ngir réeral doomi aadama loolu itam doomi aadama war na ko bàyyi xel waaye daal nga yëg ne yàlla moo bind doomi aadama xamit lay nekk ci xolam di ko jax-jaxal la ca biir xolam la muy xalaat loolu yàlla rek moo ko xam waaw wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla ne buum yi téye xoli doomi aadama yàlla moo gën a jege doomi aadama bi bopp yàlla moo ko gën a jege waxul ne mu ngi ci buumi xolam de mu ne moo gën a jege doomi aadama bi buumi xolam loolu itam doon loo xam ne lu doy waar la doomi aadama war ko bàyyi xel ki la jege gu mel nii wax dëgg yàlla war nga koo yëg fa nga koy yëgee nag muy sa xol yàlla ci xol lañ koy yëg ci gëm yàlla fa lañ koy yëgee waaye bokk na ci deewu xol yàlla mii jege la jege gii ba wax ko jege la jege wu day nii yëgoo ko wax dëgg yàlla loolu moom xol bu dee rek moo koy yàlla nañu yàlla musal ci xol bu dee yal na yàlla defal jàmm yàlla dégguloo ñu liñ fi wax yal na yàlla may ñu mun koo wax fas ko fasin woo xam ne fas wu dëgër la fasin wu wér la itam comme ni mu ko waxee wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم